ma ngi dëkk fii ci boori Njaañ moo ngay dégg yaakaar naa ndax mi ngi fi du mag noonu sax mu ñëw fa moom boo gisee Njaañ bi ko Baye Fall benn tukulóor ne ko yow Baye Fall nga wala murid nga mu ne ko man murid la Baye Fall la mu ko yow waxal benn rek mu ne ko Baye Fall la mu ne kon yow yéefar nga mu téye ci loo xam ne quoi nan waxtaan kon su fekkee yéen ngi wax am na baa toog sant naa faatu bul amoon nag baa toog na nga faatu waaye ñun ñaar moom fa am ci faatu tey mën ta ñàkk dogal bi dikk na waaw Côte d'Ivoire Treichville béykat ba lañu lool waaw fa mu doon jàpp rek takkusaan di waajal foofu la ñu ko fekk kan waaji moom tukulóor bi waaw Allahu akbar yi fii du caaxaan sëñ bi léegi lu si ku ko jàpp nga xam ne kooku gisoon kooku noonu loolu daaloon ci gént lu mujj moom day xanaa daa mujj jébbalu waaw day lu gudd bu mu fi dafay lu gudd xis bu gudd la waaye pour wax rek ne la Cheikh bi la loolu mooma gis ko moom la ndax moom buntu boobu moo fa ne loolu sax waxi biir lay doon ah day am loolu sax waxi biir waaw waxi biir la waaye ñoo xëy nii waaw xam nga moom fi mu ne li ma la wax ni la Cheikh bi la du lu ñu mën a ndax xam nga bis nga bi ñu ko laajee ni ko li ñu jaaxal mooy ci sharia mu leen sharia lu muy firi ñu ne ko aw yoon mais xanaa yoon ci dëkk la jëm ñu ne waaw mu ne ku jóge ci dëkk bu yoon wa jëm nag ku jóge si dëkk yoon wa jëm di nga wax ni ku baax ki bu baax dañu ne ko su li ñu jaaxal mooy chef sharia mu leen sharia lu muy firi ñu ne ko yoon lay firi mu ne xanaa yoon ci dëkk la jëm ñu ne waaw mu ne ku jóge ci dëkk bu yoon wa jëm nag Allahu akbar xanaa xam nga ni ku jóge ci ki ne ci yoon yi di dox jëm ci dëkk ba ak ki dem ci dëkk ba oññee ko dajeeg yow bokku leen atte bokku leen mbir moom man la Cheikh bi boo koy dund doo déglu gars ustaas yeeg imam yi ñi nga xam ne xamuñu dara ci lu ñuy wax de kon mandu moom moo ciy mucc fu ñu jëlee mandu ñu xam luy mandu xamuñu ci dara te loo xamul mënoo ko atte noo koy atte li dem bay sëtu yenente bi yeeg wëlu yi Cheikh Mayra ay yéji ko war a ne wu fi gis nga li mu tagg ci Cheikh Ibra ñi fi nekkoon te xam te mandu mosu ñuy wax ci al aj mali mii da nga mos dégg ñu ne ko laaj Cheikh Rafa mosu wax sëñ Tuubaa sa Baay Faal bi nangam wala yu fa bi nangam Cheikh Saad mosu ko wax ak ji baax ñëpp kon loolu day na te doomi sëñ Tuubaa yi sëñ Manu Saa ba léegi ku fi nekk liggéey sax ak Baay Faal yi mooy liggéey loolu rek dafa leen digal liggéey kese Cheikh Rafa Cheikh Abdoulaye ni woon leen yéen seen kër benn bañ la am mooy ndigal dëgg fii def ci ko jëfu ko waaw loolu gis naa lettre ba sëñ Lat bind waaw parce que sëñ Mor Bay Cissé si njaari moo ni ma koo gis mun la murid laa na nga xam ne yàlla dara da koy jéggal koo gis mun la Baay Faal laa yàlla jéggal na ko ba noppi ko wax loolu sëñ Mor Bay Cissé si waaw fekk naa mbooloo di ko nuyu mu bëri muy joxe loxo di joxe loxo ba am ku mu téye ni ko xanaa yow Baay Faal nga kooku ni ko nu ma xamee ni Baay Faal la ndax niru melo yi ci saa yi niru ba ko mu ne ko Sëriñ Tuubaa dafa ma jox lëngóor boo xam ne ku ma ko teg xam koo doon ak foo toll ci yàlla Allahu akbar waaw bi ma la gisee parce que mbooloo mépp li ñu bëri bëri kon kon gis naa ñaari ma dakk yi yàqu gàtt yi te newul ci ndax Baay Faal bu kan Baay Faal kenn du ko bindal dara ci daa xamee ni Baay Faal yooyu suñ bi yooyu du ñuy wax ah man dama bëggoon Cheikh Rafaal ñu ko xam ñu ko bëgg bopp wala ñi ko ànd ak moom man ñii wax yi ñooy dégg nii ustaas yi ak ñii dañu xam dara ah nekkuñu ñooñu xamuñu li xew dafa mel ne yow nag dafa mel ne yow suñu taa bu ñu déggee ak bu ñu la xamee daal dafay mel ne yow am nga ci tawfeex ci diggante ñaar ñii muy Serigne Mountakha ñi fi nekk tey nekkal fi Cheikh Mouhamadal Bachir ak Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ne bi ñëpp xam nañ ko digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall waaw dafay mel ne ñaar ñooñu moom ñoom am na ñàkkul loo tànqee ci ñoom ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit ñàkkul luñ la woon ci cofeel ci Cheikh Ibrahima waaw ba tey lii la dal ci Cheikh Fall waaw mooy la may waxee ne la su borom moo lay dimbali Cheikh Ibra yàlla ciy dimbali jaam rek waaye du ñu mën a tawfeex rek ah tawfeex ji nag wax nga ko Bachir ci la bokk suñu Saliou ndax suñu Bachir man ci nelaw laa ko gis ci gént muy man ndax xam nga Cheikh Fall man ne ko déedéet moom de xaw ma ko mu ne waaye bëgg nga ko ne ko bëgg naa mu ne nag gis nga kooku ku ñuy bëgg la ku ñuy gëm la ku ñuy bëgg la ku ñuy gëm la boo ñetti yoon waaw mu ko wax waaw sëñ Saliou mi nag moom
moo bi ma ko waxee ne ko man de bëgg naa ko waaye xamu ci moom dara moo ne ma kenn xamul ci moom dara yaag ñëpp ci yëm ba yàgg ba ni xanaa sëriñam waaw teg ci nag loo xam ne moom laay fàtte woon ndax dafay teg ne ma ndax xam nga ambulance dañ ko ambulance oto yi mu ne ma ne ko ñooyu yooyu de xam naa leen mu ni ma yooyu du oto yi ñoo ko oto yem du oto la comme oto yi rek waaye mu ni ma duñuy jaar ci sens duñuy taxaw ngi sens interdit benn gendarme wala benn police ñoo ngi leen taxawloo waaw ndax si waa kon dañuy dal mu ni ma sama bàyyi bi nga noonu waaw mu ni ma sama bàyyi bi nga noonu waaw ambulance taxaw ci forage bu tàkk bu yëpp taxee day jàll moom benn kon du ko arrêté mu ni ma sama bàyyi bi nga noonu waaw kon dama boobu Sëñ Tuubaa kon dafa am loo xam ne nag ku ko am doy na li gis nag moom man day Cheikh Ibrahima du mujj sax déglu ñi xees du mujj sax déglu waaw ndax xam naa ni yoon waxuma sax ñu bokk ci yoon yi murid waaye yoon wii sax bi ci sax yenn kilifa yi sax umpli xamuñ ci moom dara waaw ndax si biir du loolu waaw man nga du newul foofu waaw kon man ñi ma ci déglu bariwul daal li ma ci gëm naa ko doy na ma waaw man de bokk na ci bi ñaan Sëñ Tuubaa moom bay naa si dafa ëllëg man daal man si yow doy na ma man mii ak loolu wax naa ko Sëñ Tuubaa de man sëñ bi mën naa ko man siiwal rek waaw man foofu laa féete waaw man siiwal faar rek waaw addina ala man siiwal rek dafay mel ne sëñ Aliou Badara la waxtaan am na solo lool ndeysaan ñi ngi dégg sax ci ay jamono ci ay nit ñu naan sax noonu nga def tudde ko ay leer yoo xam juróom-ñeent waaw Allahu akbar dinaa ko juróom-ñeenti doom te ñeent ñi sax jigéen lañu waaw te fu lu dikkati rek nag moom lu mu dikkati bu doon téeméeri ci